su ma amee sama marchandise naka laay def ba xam exactement ñaata laa war a jaayee wala bu dee dama nekk plombier wala ouvrier naka laay def ba ne journée nangam laa bëgg fayee ko. salaamaaleykum maa ngi tudd Amina Diagne di leen dalal ak jàmm ci VSD Mina Pro pour mun a xam exactement ñaata nga war a jaayee fii nga war a jaar benn bi mooy da nga war a xam ñaata xaalis nga soxla pour mun a faj say soxla. donc da ngay natt li nga war a fay ci loyer wala li nga war a fay ci ndugg pour sa famille sa ambition lépp li nga xamante ne jàpp nga ne suñ la fayoon salaire bu toll noonu dina tax ba yow doo am benn jafe-jafe weer bi su deewee. donc boo demee ba natt loolu yépp loolu moo lay won exactement xaalis bi la business bi war a mën a fay weer bi su deewee. boo demee ba xam exactement sa ambition wala ñaata nga bëgg a fayeeku ñaareel bi mooy bu dee da ngay jënd marchandise nga mën a xam exactement marchandise bi lépp li nga xamante ne dafay dem ci yow fi nga jëndee marchandise bi emballage bi nga ko def mbuus bi ngay jënd pour def ko ci marchandise bi li ñuy tuddee prix de revient lépp loo xamante ne dina dem ci marchandise bi ba muy egsi ci loxo client bi. boo nattee loolu yëpp loolu moo lay wan ne am na loo xamante ne war nga ko ci teg ba nga xamante ne yow boo génnewee liñ la fay nga génnee lépp li nga xamante ne frais nga ko dépensé nga ko di nga am loo xamante ne di nga ci génn. donc prix de base boobu moo lay wan yow booy waxaale mënuloo wàcce njëg boobu parce que ça boo ci wàccee rek kon su boobaa perte nga wala boo ci wàccee tamit kon marchandise bi soo ko jaayee doo ci génnee loo xamante ne am na fulla. donc ñaareel boobu boo ko defee ñetteel bi mooy xool marchandise bi nga jaay ñi koy jaay tamit ñaata la ñuy jaayee xool marché bi dëggantaan loolu ñoom nit ñi loolu li ngay jaay marchandise boobu ñaata la leen jaral. boo demee ba xam loolu du ne rek kii 500 laay jaayee kon man tamit 500 laa war a jaayee mais di nga xam ne bu ma bëggee jaayee 1000 francs kon am na benn service am na lenn loo xamante ne war naa ko yokk ba nga xamante ne rek du ñu ne produit bi ak produit bi benn la kon bi nga xamante ne moo gën a yomb moom laay jënd. donc ñett yooyu mooy ñett yi nga xamante ne mooy jiitu am na lenn loo xamante ne nag tamit war nga ko seetlu bu dee yow nekkoo di fay loyer wala yu mel noonu ba tey même bu dee business bi mënagul a fay loolu dafa nekk loo xamante ne war nga ko sóoraale. damay gis ñu bari ñoo xamante ne dañuy tàmbali ne damay commencer rek kon damay yombalal njëg bi waaye boo defee loolu nga dem ba ëllëg bëgg yokk njëgu marchandise bi comme nit ñi dinañ ne kii de dafa yombale woon waaye dafa jarle rek mu cher duñu comprendre fii nga jaar. donc yooyu laa leen bëggoon andil yoo xamante ne war ngeen ko sóoraale war ngeen ko xool bu baax a baax balaa ngeen di décider ne sama marchandise lii laa koy jaayee wala sama journée liggéey lii laa koy jaayee. maa ngi leen di wax ba dimanche prochain ci prochain épisode VSD Mina Pro.